Señ Cheikh Lo Dayre moko jité and ak mbolo mu bare lolu moy dayre yi nga xamne dañu ñew and ak ñun ci liggey bi tayit no bok pass bok lepp and gu rafet ñuy nak ñu ñiati gëñu ndax ñun wax deug yalla señ Ibrahim mom Abdayram naka jek señ Cheikh mo sos Abdayram señ Cheikh tax mu sos Abdayram te yalla yaakar na ni banuy sos dayre bi ñun 1969 jité ko ci mbakol le delout ginaaw way ñom ñi ñi ngi jappale bu woro wor lepp lu ñu wote lepp lu ñu yëngal rok ñomako and lolu señ bi no ngi sant bu baax di ci sant señ Ibrahim bu baax di sant seen kilifa ndax ñom kat xam nañ ni ñun de wax deug yalla mënu ñu leen fay ndax liñ ñi jappale de ak liñ ñi xelal ak suñu nit ne nañ koy jappé wax lañ wax deug yalla man ñu la ko ñaka wax kon nak no ngi sant señ Ibrahim minu boole won ak ñom ndax señ Ibrahim dafa waxon ni fi de kenn du fi takku radio daru close gi musko nangu ndax warmal kilifa am yoyu te lolit ñom ñi xam nañ ko bu baaxa baax no ngi leen sant bu baax nak señ di leen gëreem ci sa kanam di la yegalit ni wax deug yalla sant nan bu baax no ngi ñaan itam nga yag fi ci wër ndax fi la señ bi joxoñ fofu rek nga aw yak sarak yi ñoo ngi leen sant ndax ku na xam na ni liñu taxawé wax deug yalla yombut de nun nak mënnu ko ñaka séré ndax señ bi moñu boole won ak ñom tok fi denk nu ninu na ngeen ma jappalé ci sama cër bi ma am ci señ Touba ca lool it dang ko suxat ba ñepp xam ko luy nit goné kenn ñu goné ñu bari day señ Ibrahim tok nak ñom wax ak ñom ta man di señ Ibrahim lu ma mosa wax gis na ko mok alcorane la yamane ndax dama ko xam bu baakha baax kon nak ñoo ngi lay sant bu di ci seeni tour lay kaddu mbolo mi nak dañ koy jox señ Cheikh walu mi mu wax ko ci touru mbolo mepp suñu tawat ak suñu yitte ak suñu lepp suñu bëgg lepp señ Cheikh walu mi lan ko wax mu wax lako nga ñaanal nu ci yaak mbolo mi fi nek ñepp di ñaan itam sa yene ci onu mourid yalla may lako ta nga and ko ak nun ak mbolo wa ko señ Mohamed Moussa ñi adem rek mo len ñor te yow yaay seen buntu ci ñom te doy nga len ci lepp jegaane wun dara ñu lay xamal ni ñoom dañ ñi ngi yeesal seenu talibi tay di deglu ndigal fuñu toll lepp lo xamne digal nga leen ko de fas nañ yeen leen ko def ndax xam nañ ni ñoom lo leen digal lu ne ya leen ci jitu ya ng koy def xam nañ ni itam lo leen tere lu ne dun la ca massa gis lool nak doy na sekk ci ñun kon ñu wara taxaw fi jeblé war suñu bop di deglu ndigal ndax xam nañ ni ndigal moy li nga xamne ci ci la sunu njariñ nek talib ya ñi ngi lay xamal ne ñi tok ni lepp lo xamne ci ne digal nga leen ko def leen defuñu ko seenu man mo ci yegul waye seen yene yag na ca li tam nak firndej la ndax ñi ngi ni ñew lañ am ak lañ man ñu boole ko ñew tew ci sa kanam gi kon neena ñi ngi sakku ci yow nga ñaanal leen ñu wër guddu fan am wër sa nga ñaanal leen li nga xamne ci ne moy doge ci yoni moy iblis ak ñiko wër ñu mucc ci pak yoyu xam nañ ni sax yaang ci ndax gëm nañ ni ñoña ñi wax naan yaral khafaya bi aynil qalb zahiratan kama yushahidu ma tahtal akinati gëm nañ ko ci yow fi ñi fi tew ñu ci bari kenn ku ne ñew na wëtu ak yow nga defal ko lo xamanteni ni tek na ci bëtam ben ci man mi kon buñu waxe kaddu gogu ne nañ ko wax ci séral lako daño xamne rek suñ borom mo nu gëna xam suñ bop te bis bu set ñu tok ci buntam bi nan ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan comme non nak motax ñu ñew fi ci sa wet di yeesal seen jebal waye di sakku ci yewet nga ñaanal ginaaw bi nga xamantene ñom ñing lay ñaanal ndax ku ne xamna ni boy wuti dara ci nit ñaan nga fekk ko fa ñaan nga fekk mu wër ñaan nga itam la nga fay wuté mu am ko buñ la fi fekké nak xamna ñu ñun liñuy wuté ci yow am nga ko kon ñom ñing lay ñaanal nga wër loolu mom lu wër la té xamna ne sax yag fi moy suñu ndariñ daayira dal li wër te wër moy lepp lo xamne digal nga len digal nga nuko defuñu ko suñu man mo fa yegul waye suñu bëgg yag na fa kon na nga ñaanal ñu loolu ñu mucc ci pak yi ndax xamna ne lepp lo xamne day leer rek Serigne Touba moko fi def
té yow yaay sunu buntu ci ñom mon ñun té doy nga ñu sëkk té doy lo nañ la tam loolu mom ñing la koy xamal kon loolu lenn la ci kaddu yi nga xamantene mom lañ doon jallale ci li nak doonon digal lo xamne señu ibra moko fi tegon ñu ñew nga yéssal ko diko dox ba ci bis bi tay nga xamne ñi ngi sentu wéru tedd wi di ramadan kon loolu dal nañ ci yaakar am nañ ci yaakar bu baax ne so leen ci ñaanale wala soñ ci ñaanale dinañ ko am loolu dal moy kaddu yi nga xamne bay sawru non nama suma waxe ba pare ci daayira yi leleg damay fatte kon il faut nga jema jallale loolu loolu kon moy kaddu yi lu ci manke nak ci man la waye ñi lu ci mat tam ñi ngi koy sante yalla kon bismillah serigne khaban bay mom serigne ali bay mo no waxon ci lamiñu bopam ñi waxtaan boba ci lu boole daayira yi munema serigne la mané ko mbacke munema bëgg bëggub cheikh mustapha bi xana xamul ne faaw mu am waye ñe yalla dogal mi ñe amé ci ñom ñoñu dañuy am tawfiq lañu doon kon lolo tax ma rafet njort ci ne jotaay bi jotaay tawfiq la rafet na na njort ne serigne bi lo ci fas fasal ko mbolame suñu borom dana ko def kon na nga no ci fasal bu fi ni ñu fi ñewé ni bu déwé né ñun ñëpp ñu bokk fi téwaat ci sa kanam kenn baña manki tém and ak wër xéewal ci barké cheikh mustapha siaré bi nga dugalal nuko ci siaré ba nga xamné gañu jogé won fi féké serigne touba sar sara bam jaglél len way wowé xamné ñëpp dégg nañ ko il inna lisna illa sarsara khad ghazadu shiyarati faraqu darina sara ñaanal nako ci tawfiq joj yi nga xamne cheikh ibrahim bakke so wajuro waxon na ne ñay fexé ba li am ñu am tawfiq lañ doon tawfiq jojé dugalal ak dana ak ci yow nga man nu ja dugalal sunu siyaré bi ci siyaré bobé kon yalla na nga ko ci dugalal mbacke no nga lay ñaanal nak bu baax sa taxaway bi yag lool ndax mbacke dama lay faral di wax ne kundul jëw amut mbollem kilifa yi ci rew mi yeb ñi ngi leen di jëw waye mbacke yow liñ lay jëwé may sa nako waxe ci radio juma ji ñepp diko deg ku ko deg askay rek la ci tek loolu nak jaglel la sa wajuru mo la tagat tek la ci yoon bi nga xamne moy tax motax nga am loola kon no nga lay ñaanal suñu borom gëna guddal saw fan wéral sey cër ba li nga yéne ligéel cheikh mustapha sa mam ja ak yéne ko ligéel cheikh ibrahim mbacke ak sa wajur wa ak sa wajur wi nga xamne mom nga fi bokal ne di sa lepp muy seigne ahmadou mukhtar la nga ko bëgg ligéel lepp la nga bëggona ligéel ñoom ñepp nga motalé ko ci mom mi nga xamne moy seigne ahmadou mukhtar tañ andako ak yow yag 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 fi lool té and ak wër jëre jëf mbacke assalamu alaykum wa rahmatullah ñu kër cheikh mahmoud mustapha ndax dara gennu ci serigne touba dara it gennu ci cheikh mahmoud mustapha kon yobi benn nuyo la bo xamanteni mi ngi koy matale ci ñepp mi ngi santit sun borom bu baaxa baax ci may gi mu ko may mu fekke waat jotaay bi ci anam yu xébali yi nga xamanteni mom la yalla def di ñaanal ñi nga xamantene ñoko daan téwé té suñu borom def téwé buñ ko ren yalla dool leen yermane bu baaxa baax té liñ yaakaroon ci sëriñ bi ba taxu ñu son yalla defal leen ci lu kawé seen jort ndax amoon nañu ragneeku ci liggéey bi ci té seen jëf yembali wuñ ko won rek fi tanku ñu ko won rek ci kër gi waye fepp fuñu gis lu baax wala ñu dekk fa ci kër cheikh mohamed mustapha dañ ci tan yëngu seen camp lay carton ñi yalla def nekkutun fi te ñoon yalla leen suñu borom dool yermande ñi fi dessen yalla degeural leen yalla musul leen ci lepp lo xamanteni mu yaq pass pass seen bi kon ñi sant suñu borom bu baax ci teway bi ndax an mu nek soppé ko ci am ni rek lay rafété ni rek lay mel lepp day rafet kaddu gi jenn kaddu rek lay doon dara du ci soppé
te moy bessal yene ak paspas ak takkat la xassaye ak xeb la nga xam ci mo jitu won ci lu bax lolou rek moy kaddu gi musta deñ di don kaddu gi te lepp dara fenn ndax wajuram di kilifam serigne ibrahim ba absatu moko denkané won ngén ko def ci ak téwayam ba yalla def gisatu len ko ngén continuer saxal colère gi ak pass pass bi ci mom yalla nako sun borom gëna yagal te yalla ful sen jëf ak sen carton té nungu lepp tibark serigne touba serigne bi amna mbékté bu baax mi ngi len di nongul sen liggéey ak sen jaayante di len fatali le serigne touba dan denkané ndax serigne bi bëkk serigne touba biko yalla xamalé ne ko képp ku le liggéeyal ma fay ko dafa wo mbolo mi ne len ñima top ñent xaj lañu xajjal ko ki ci ñëk moy ki may liggéeyal di jaamu yalla ak ki may liggéeyal té du jaamu yalla ak ki nga xamantene day jaamu yalla té liggéeyaluma ak ki nga xamantene liggéeyaluma jaamul yalla ñent xajjoy lu Serigne Touba xajjon yoon mourid ci niko top kon nañ fexé ba bok ci xajj bu ñëk ba té moy taqwa ak Serigne Touba fi ak fele ndax neena won xaj bu ndek bi ni may liggeyal di jaamu yalla ñoy and ak man fi ak fele te lolu moy taxaw ak Serigne Touba lolu ndak ci li serigne bi di soñje di ci fatali kep kuy mbokum talube muy ndaw muy mak xaj ba ci dess muy ki liggeyal serigne bi te du jaamu yalla Serigne Touba neena ñan na yalla lepp lu ko yalla na la tek ëlëk ci finna mu yamale ko ci aduna tek ko ci aduna lolu serigne bi waxon Serigne Touba mo wote won mbolo mi ñepp tew waxu ci seen kanam ci yoy jamono kon nañ fexé ba bokku ci ñi taxu Serigne Touba fi ak falé té lolu nak kuy noppulu duko ma dana jafé mu am ko nañu takkat la xassayi sel liggey bi té jaamu yalla suñu borom niko Serigne Touba bëggé won ndax ñu mo takk mom zahir ak batin Serigne Touba dana faral di denkané né lepp lo xamanténi mom ngeen bëgg mu jafé len na ngeen tuubal yalla lepp len tit ci njaqaré ngeen bëgg mu deñ mu jafé len Serigne bi na ngeen tuubal yalla su len tubale yalla len li ngeen ragal dana dem aajo di ngeen am dana faju dana waxane mom ko tedd ki ma ngi len denk ngeen di tuup tay sak sarax tay am yene ju rafet tay ñaan sun borom lu lay denkanem lu mu dan wax mu Serigne Touba yene ju rafet kenn ku nek la nga yene sa bop ci lu bax nga yene ko sa mbokum talube ak sa dekkando bolé ko tubal sun borom def ko jumtukay sabab ngir fajuk aajo ak muccu ci ay finna